yaa xaabira sunubi yaa xaribu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daari Touba Zinguña mbokki jullit mbokki taalib yi seen mbokkum taalib yi Nafi Gaaj moo leen di nuyu bu baax te di leen ziare di ñëw ci addiinu nasiha gannaaw bi ñu nuyoo Serigne Diouf mi nga xam ne moo jiite barab bi waaye di ci teg mboolem ñi nga xam ne ñëpp la àndal liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa commission culturelle sëñ Xaadim Touré sëñ Saliou Ndiaye waaye di nuyu sëñ Aliou Ka ñoom sëñ Moustapha di ñuy ñëpp rek ci commission culturelle ñëpp bàyyiwuñ kenn ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di rafetlu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci daara ji di nuyu mboolem commission yi nekk ci daara ji yëpp rek muy commission finance muy commission waa waañ wi mu ñu nekk ci téere yi mu ñu nekk ci organisation muy ba tey ñi nga xam ne ñooy conseil ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di ñaan yàlla liggéey bi ñuy liggéey sëñ Touba yàlla nañu ko nangul te buñ sëñ Touba nangul suñu liggéey mooy yonent bi alayhi salaatu salaam nangul nañu ko waaye suñu borom bi tabaraka wa taala nangul nañu ko kon nag yàlla nañ ci am ngërëmam gannaaw loolu tey ñu war a ñëw rek ci ak mbokkoo ci lañ war a tënk rek incha allah waxtaane maanaam mbokkoo ak lislaam ni mu ko gisee waaw ak mbokkoo ci gis-gisu lislaam dafa am solo lool moo tax borom bi tabaraka wa taala lim ñu njëkk a jàngal mooy daf ñoo wax ne bokkoo gi gën a kowe mooy bokkoo goo xam ne bokkoo nite la nite al uxwa al insaniya mooy bokkoo goo xam ne bokkoo nite la ndax olof danaan nit nitay garabam loole nag dafa fekk yàlla mi ñuy bind teel ñoo xamal ci alxuraan ne doomu aadama yépp ñoo bokk benn cosaan ngir wane rek foofu lay wane ne ak mbokkoo foofu la fa la tàmbalee yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahida nee na yéen nit ñi na ngeen ragal yàlla mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan dégg nga waaye gannaaw bi ñu bindee ñi nekk maanaam bokk ci cosaan nga xam ne kenn maanaam pour wane na rek sax bokk googu ni mu amee solo mooy lépp li nga xam ne mooy couche sociale yi am tey si suñ société yi l'islam da koo dàq maanaam tey masalan tey boo ñëwee fu mel ni Sénégal ñu naan la diggante ñeeño géer ak géwal ak bàyyi ñu naan la ay lawbeeg ay yu ni mel loolu l'islam moom xamut loolu l'islam li mu xam mooy nit ñëpp ñoo bokk benn cosaan moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahida léegi nag bokk benn cosaan boobu day tax lëkkaloo gi wala bokkoo googu bu ñu xamee ñun ñëpp ñoo bokk benn cosaan lëkkaloo googu day daal di yomb su ko defee nag loolu day dàq aussi lu ñuy tuddee racisme ndax yàlla wax na ci alxuraan wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum inna fi zalika la ayatin lil alamin bokk na ci kéemtaani borom bi tabaraka wa taala mooy bind l'univers bi àddina bi waaye def ñun ñu wóote ay kàllaama yi ñuy wax kii di wax français kii di wax anglais kii di wax espagnol kii di wax olof kii di wax séeréer kii di wax tukulóor ila axiri waaye nag yëmut foofu mu def ñu wuute ay melo mu ne loolu lépp nag dafa am luñ ci war a jàngee maanaam loolu mooy li nga xam ne mooy li neex yàlla léegi nag moo tax borom bi tabaaraka wa taala bi ñu bindee nag ñun ñëpp ñu nekk bokk benn cosaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw di feddli mbokk koogu na kullukum li aadama wa aadama min turab yéen ñëpp yéen ngi jógee ci aadama mi ngi jógee ci suuf nga xam ne kon kenn amut sañ-sañ ji tiituru ci kaw kenn bi loolu amee nag borom bi tabaaraka wa taala nag wàccee ñu ci kaw suuf doomu aadama yi tasaaroo mu ne nag yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu
inna akramakum indallahi atqaakum mu ne nag yéen doomu aadama yi maa leen bind ngeen nekk ay góor ak i jigéen ak ay peuple yu wuute ci wàllu ethnie ci wàllu melo ci wàllu ay wax waaye nag ngeen xam ne nag loolu lépp dama koo def li taarafoo ngir ngeen xamante ngir da ngay gis ne kon ngir ngeen xamante yàlla mi ngi ñuy won ne ndeke kon da nga cay déggee ne doomu aadama yi dañuy mottalante dañuy dimbalante dañuy defante ay échange parce que kenn rek mënul boppam lépp gis nga ci wàllu métier yi waaye gis nga sax ci wàllu état yi amul benn état boo xam ne fi mu toll dafa souverain ba moom dong soxlaalul beneen état non loolu nag mooy li yàlla wax fokk ñuy dem leen teg dikkalante loolu ci kaw la mais day wàcc ba ci famille bi famille il faut jàppalanteeg xamanteeg maanaam jokkoo ak échange ak yooyu yëpp dafa war a am ci ñoom ci bokkoo borom bi tabaaraka wa taala wàccaat ci deuxième ne mbokkoo googu nga xam ne nag dañ ko waxoon muy mbokkoo goo xam ne c'est général léegi nag dafa am mbokkoo goo xam ne nag mu ëpp doole mbokkoo giñ bokk ñëpp mooy bokkoo ci pas-pas moo tax yàlla wax ci alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwa yi nga xam ne dañoo gëm yàlla gëm na yàlla kenn la gëm na yonent bi yàllaa ko yónni ñooy ay bokk mbokkoo googu nag ci wàllu diine moo ëpp doole mbokkoo ci deret moo tax da ngay gis ne yonent yàlla nooxin doomam ji nga xam ne gëmu ko woon yonent yàlla nooxin bi mu wooyee doomam ji te fekk boobu yàllaa ngi leen bëgg a labal te doom ji ne ko du yéeg ci gaalam ga ba leen borom bi tabaaraka wa taala bëggee alak mu am lu ñuy tuddee maanaam inondation bu métti boo xam ne bi mu amee doom ji ne ko man ca kaw montagne wi laay daw yéeg mu am affection ci doom ji na ko nag ñëwal ci gaal gi ba mu nekkee di wax ak moom wax ju bari yàlla xamal ko na ko sa doom ji bokkul ak yow dara xam nga ci deret moo ko jur mais comme bokkuñ pas-pas moo tax yàlla na ko yéen ñaar sequ leen dara léegi nag gis nga sax yonti yàlla Ibrahima mook bayam comme bayam ji nga xam ne moom lañu xam moom bokkutoo woonu moom pas-pas daf na ko wa badaa baynanaa wa baynakumul adaawatu sama diggante ak yow dara mënut ca dox lu dul ak nooneel kon da ngay gis ne kon pas-pas ci wàllu diine moo ëpp doole pas-pas boo xam ne maanaam moo ëpp doole bokk ci diine moo ëpp doole bokk ci deret léegi nag borom bi tabaaraka wa taala nag ne wax ci alquran ne mbokkoo googu nga xam ne mooy mbokkoo ci diine moo ëpp doole moo tax mu ne innamal mu'minuuna ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ixwa ñooy ay bokk waaye nag bokkoo googu nag léegi nag yàlla dafa jël responsabilité du mat sëkk bokkoo googu niñ ko war a yéwénalee niñ ko war a doxalee fa aslihu bayna axawaykum yàlla nag ne ba ma leen defee ngeen nekk ay bokk ba àggee nag léegi nag dama bëgg nag bokkoo googu nag ngeen di ko dox di ko waxe mais di ko jëfe fa aslihu bayna axawaykum yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw teg si ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi gis nga yonent bi ne amul kenn ci yéen koo xam ne dana am gëm lu dul lim bëggal boppam da koo bëggal meneen mbokkam ñu bokkal pas-pas nga xam ne yow loolu mi ngi ciy wanal ci maanaam nit ki ni mu jàppee boppam naka jàppee keneen ki mu jàkkaarloog lépp lu mu bañal boppam naka bañal keneen ki mu jàkkaarloog mbokkoo googu moom lay lislaam du woote léegi nag borom bi tabaaraka wa taala dellusiwaat dañu wan mbokkoo gu ni mu ami solo mu ne wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxaama inna laa kaana aleykum raqiban mu ne nag yàlla nag bu bis péncee nag mbokkoo googu ma leen waxoon na maa leen boole ngeen nekk benn mbokkoo googu bu ëllëgee bu ma leen laajee julli
laaj leen xeeti jaamu yàlla yépp muy koor muy aj màkk ak sarax yi nga daan def yëpp yu baax yooyu yëpp bu ma paree nag ci loolu nag damay laaj ndax bokkoo gi doxoon seen diggante ndax mbokkoo googu yéen ko doon def ndax man yàlla kat duwul na xeeti jaamu yàlla yi ngeen ma doon defal rek moo ma ñor mais seen mbokkoo gi daf maa ñoroon moo taxoon ma ne leen mbokkoo gi maa ngi koy surveiller moom la jox ci jeexlu aaya bi ne inna allaha kaana alaykum raqiban yàlla nee na maa ngi fooglu maa ngi surveiller ndax mbokk googu yéen ko doon dox kon nag dañ ciy dégg ne ndekki kon ak mbokkoo ci boppam ñor na yàlla ba nga xam ne bu ëllëgee bis penc yàlla da koy laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg ci ne xaatihu rahma mal'uunu laa yadxulul jannat yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kuy dog ak bokk ku ñu rëbb la te du tàbbi aljanna kon dañuy gis ne ci vision l'islam bokk fi ko l'islam teg gannaaw xeetu jaamu yàlla yi dafa mel ni amul lu tolloog moom léegi nag loolu la ñu doon wax nag ñun nag yàlla dimbali nañu muy waa kër sëti Maam Mor Gaye yi yàlla da leen di dimbale ngeen bokk ci wàllu deret maanaam ngeen bokk ci aadamiyatu maanaam ci doomu aadama muy bokk ci wàllu deret mais ngeen dellusiwaat nag yàlla boole leen nag ngeen bokk benn diine muy diine lislaam waaye nag ngeen ci biir tariixa nag mu am ay différence tuuti ci wàllu tariixa mais mag ñi tariixa mooy lislaam rek bokk ci lislaam moo ëpp doole yi ci des waaye teewul tim mag ñi tim ci wàllu tariixa mag ñi dañoo rafet loo ba nga xam ne ñaar ñi bokk ndey ak baay mën nañoo kii mën naa nekk ci tariixa bi kii nekk ci tariixa bi mais teewul leen ëmb mooy diine lislaam mooy li am solo ndax yonente bi alayhi salaatu salaam moom du wutoon murit du wutoon tijaan du wutoon xaadir du wutoon leen loolu ay école la après saaba itam noonu lañ meloon kon li ma bëgg wax mooy ñun ay mbokk lañ ci deret mais mbokk lañ ci wàllu diine te mooy mbokk gi ëpp doole mais nag gannaaw go nag mag ñi nga xam ne ñoo ñu ëmb ñi nekk ci tariixa itam biñ ñëwee diggante boobu dañ koo rafetal bu baax a baax a baax a baax a baax kon dalay woon ñun sunu mbokkoo lu dëgër la lu am solo la léegi nag